أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوين والي سدد لساني nawwir janaani soffi amaani wa zid baraa'i. mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi nu sante yàlla ca nam gën a ware julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nam gën a selle, ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di nuyoob waa àjjana di nuyoo bi ñu yàlla xamal ci alquraanul karim muy baat yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu taxaw ci barab bu tedd bii ci waxtu wu tedd wi fas yéene laabirante ak yéen lun jàpp ni danañu jariñ ci sunu àdduna ak fanu jëm di àllaaxira. ginnaaw bin jaajëfale bu baax mbokk yu tedd yi nga xam ni ñoo daan taxaw fii di jotal nam gën a rafete ngir rek mën a jariñu. mbokk yi bin mujjee taxaw fii ñi ngi woon ci ndénkaane boo xam ni a Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Tuubaa mu baax mi moo ko dénkoon mboolem taalibe yi aju ci moom. yàlla dogal ndénkaane booba nekk fukki bayit ak ñeent lañu waxtu wa mayoon mooy juróom-ñaari bayit ya, kon des na juróom-ñaari incha allah ñu fas ci yéene jotal kem li ñuy waxtu yu may ci kàttanug yàlla. waxoon na ni dénkaane booba sëriñ bi da ko tënk ci yawmal xamis min rajab, yawmal xamis fii rajab. baat boobu baat yooyu la jël araf wu nekk mu woy ci aw bayit mu tënk ndénkaane bi. yawmal xamis fii rajab loolu li muy tekk ci olof rek mooy bisub alxemes ci rajab xam nañ ko mooy weer wi topp wi jiitoo koor, benn rek moo dox ak koor, baraxlu moo dox diggante ak moom. kon baat yi la sëriñ bi tënk ndénkaane bi yawmul xamis fii rajab. ndénkaane bi nag incha allah danañ ko tënkaat ba ñu ko waxtu yi maye, waaye dañoo bëgg a tàmbulee rek fan tegoon sunu baaraam kera muy man akalal xalaala arda rabba amal xaraama fa huwa yurdil ghibba. sëriñ Tuuba dafa wax ni ndénkaane bi maa ngi ko jëmale ci mboolem ñi aju ci man, kon bàyyiwul kenn, góor jigéen mag ndaw. dénkaane bi yow taalibeb sëriñ Tuuba ak képp ku bëgg lu baax nag, dénkaane bi ci yow laa ko jëmale. lu mat a bàyyi xel la, ñu war koo bàyyi xel bu baax. ci jeexantalu dénkaane bi danaa ci ñëw. nee na ku ko jëfee jël leen ko dana leen musal ci lépp luy toroxte, kon dénkaane bu am solo la. waaye fi ñu taxawoon rek la ñuy tàmbalee, fi ñu taxawoon ci bayit woo ma wax léegi muy man akalal xalaala arda rabba amal xaram fa huwa yurdil ghibba. sëriñ bi dafa wax ni képp ku lekk lu dagan lu leew dana gërëm loo yàlla, waaye képp ku jëfandikoo lu xaraam dana bégloo saytaane. yàlla nañ ci yàlla musal. bayit wii la ñuy tàmbulee mu ni yaa ayyuhal ibaadu ruumu bittuxaa karama baaxin jaaza bittixaa karama baaxin jaasa bisartixaa. naam, sëriñ Tuubaa dafa wax ni yéen mboolem jaam ñi, yaa ayyuhal ibaadu yéen mboolem jaam ñi. kon dañoo woo nan ko déglu lan la ñuy wax moom sëriñ Tuubaa mu baax mi nga xam ne lépp yërmande la. yéen jaam ñi, sàkku leen atuxaa ragal yàlla, na ngeen sàkku ragal yàlla. karama baaxin jaas birtixaa, sàkku leen ragal yàlla, sàkkoo leen tedd nga ci ragal yàlla. tedd nga ku ko bëgg yéen jaam ñi na ngeen ko sàkkoo bittuxaa ci ragal yàlla. tedd ngay sunu borom ji nga xam ni mooy aji des al baaxin mi aji des
mi nga xam ni ku yëkkatiku moo la yëkkati amul dara lu amul pexe wala moyen wala jumtukaay wala ay sabab mënu laa yëkkati lu may sa borom da koo nam sa borom mi nga xam ni képp ku yëkkatiku moo la yëkkati ku bëgg tedd nga moom yàlla mi nga xam ni aji des la ba faw nang ko sàkkoo ci ragal yàlla bi tuxaa ci ragal yàlla yaa ayyuhal ibaadu yéen mboolem jaam ñi sàkku leen tedd nga ci ragal yàlla danaa ci ñëwaat insha allah ci ragal yàlla googu waaye ba yi mu ci teg wu am solo ñu war koo bàyyi xel nee na safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuxbala safiha dese na safiha xelam manki na safiha mën nañ koo wooye koo xam ne daa am xel ma daa am feebar ban jàpp ni dafa wérul safiha dese na xel ma matul de xaw ma sol na ay sagar xaw ma solu ko xaw ma sañse na sol ay dara xaw ma solu ko waaye képp koo xam ni mi ngi sàkku àjjanay boroomam ci lu dul jaamu yàlla kooku dese la ku xel ma manki la ku xel ma am tawat jin war a saafara la Sëriñ Tuubaa ko wax safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuxbala loo mën a sol ñu jàpp ni wér nga booy sàkku àjjana te sàkku woo ko ci jaamu sa boroom Sëriñ Tuubaa nee na yow sa xel am na tawat ju ca nekk des na demal saafara ko nanga koy saafara lan la àjjana ji nga bëgg di ko yaakaar saa yu nekk nanga ko sàkkoo ci jaamu sa boroom Sëriñ Tuubaa wax na ko safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuxbala lan googu ñi jàng xam nan ko lan googu moom li tàmbulee fi ngay waxee ba keroog fam yam lépp la dàq bàyyiwul dara lan li muy dàq mooy fi nga tàmbulee yow di wax ba keroog mu dem ba fam amul fu amul yemukaay lépp lay dàq lam mooy lay dàq la jiitu maasale waaye lan moom li nga commencé di wax rek lay dàq lépp maasale kenn du fi jullee abadan kon lan loolu lay tekk ci ñi jàng wàllu grammaire arabe lan yuxbala kon bala laa yàlla nangul yow jaam bi di sàkku àjjana ngir mu tàbbale ci yërmandeem jooja Sëriñ Tuubaa nee na ci lii rek nga ko mën amee muy jaamu sa boroom safiha man yatlubu jannatin bila ibadati fa innahu lan yuxbala moo tax mu waxoon ci beneen bayit nekkul ci dénkaane bi de waxoon na ni rasha'u jannatin bila taatin bi sunnatil maahi gururun yaati képp ku yaakaara tabbi àjjana waxi Sëriñ Tuubaa la képp ku yaakaara tabbi àjjana ci lu dul jaamu sa boroom nee na kooka lam sàkku du ko am rasha'u jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yaati ki waru dëgg xam ni waru na muy seytaane nax na ko gëmloo ko loo xam ne du ko am muy al gurur ak waru mooy kii sàkkoo tabbi àjjana te jaarewu ko ci topp jaar ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay loolu lay wax rasha'u jannatin bila taatin bi sunnatil maahi gururun yaati ak waru dëgg mooy ki sàkku yaakaar àjjana na fa tabbi te jaarewu ko ci jaar topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Abdul Latif Diène yàlla na ko yàlla dolli yërmande ak i leer am na bayit woo xam ne ndénkaane bi mujjoon a def ñu siiwoon lool jàll ci réseaux sociaux yi ban jot ci ñun waxoon na ca bayit woo xam ne ci xeet wii la bokk bayit woo xam ni dafa waxoon ne raasha jannaati bi iksaaril amal xaafe niiraani bi taxsiiril amal sëriñ bi nii la ko waxoon mu nekk bayitu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Latif Diène moo ko waxoon yàlla na ko yàlla doolu yërmande ak ci leer dañu doon laabiree nee na yaakaaral àjjana ci baril jëf yu baax waaye wattandikul sawara ci gàttal say mébét raja jannatin bi iksaaril amal xaafe niiraanin bi taqsiiril amal taqsiir gàttal ay mébét bayit wi bokk na ci ñu sëriñ bi mujjoon a dénk Cheikh Abdul Latif Diène ca dénkaane ba nga xam ni waa daayira ba ñoo ñëwoon mu nekkoon dénkaane bu yaatoo yaatu mu sonn ci def ab bayaan ba mu jëmee ca wàllu mbëkk ma ca la waxoon bayit wi kon yooyu yëpp ay bayit la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa day bañ kenn waru rawatina ñi ànd ak moom gëm ko yaakaar ko jàpp ni mbir yi moom boo xësee wax rek jébbal naa la sama bopp lu la neex def sëñ bay ñëw rek maasali ñëpp dugal leen tàbbal leen àjjana Sëriñ Tuubaa nee na bul waru yow taalibe bi àjjana ji nga yaakaar ba tax nga ñëw ci man jàpp may bunt bi gën a gaaw yoonu ma la jaaral wenn yoon la muy jaar ci
sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci jaamu sa boroom sa kamtulaay kàttan moo tax ma ni képp ku yaakaar a tàbbi àjjana ci lu dul topp sunna si yonent bi kooku ak waru naa waruruñ yaxti waru la goo xam ne ëllëg la koy xam su ko gaawul dindi kon mooy bayit bi Sëriñ Tuubaa wax safiha man yatlubu jannaati bila ibadati fa innahu lan yuxbala lu am solo ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax jaamu yàlla googu nag ñëpp xam nañ ko ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni imaam wax na ko fi waxati ko fi ay yoon fu ne dégg nañ ko li tax yàlla bind ñu ñëpp ñun doomu aadama lenn rek la benn objectif la mooy ñu jaamu ko li des lépp ay may la yoo xam dañ cee jaare ngir jaamu yàlla googu mën a mucc ayib jaamu yàlla googu mën a mucc ayib waaye jaamu yàlla rek moo tax yàlla bind ñu li des lépp yàlla dañu koo bindal ngir ñu nekk ay may yu ñu jëfandikoo ngir mën a jaamu yàlla yàlla tàggatal ñu suuf si ñu di bay di génne meññeen muy jëfandikoo yàlla tàggatal ñu asamaan si ñu ci jaar di tukki yu gaawam yàlla tàggatal ñu suñu ci génne ay matériels yoo xam ne lu ñu bëgg defañ ko cee def ngelaw li ak lépp rek ngir am jumtukaay yoo xam ne dañuy jàppandal suñu dund ci àdduna ngir jaamu yàlla gii ñu fi andi ñu mën koo def na mu gën a mate yàlla nañu ko yàlla déggloo te yombalal ñu ko yàlla nañu yàlla yombalal ñu mën koo jaamu tem nangul ñu ko te yàlla sax ñu ci ba faaw kon jaamu yàlla googu lañu sëriñ bi di dénk nee na faaza allazi axbala lil xayraati bi tawbatin min jumlatil xasraati texe na ki nga xam ne jublu na ay yiw ci ak tuub ki nga xam ne tuub ci lay jaara ngir sàkku lépp luy baax kon dafa mel ni bayit woowu liñ ci dégg mooy sëriñ dañuy jëmee ngir ñu tuub di dellu ci suñ boroom tuub xam nañ ko de tuub mooy dellu ci sa boroom yaatuloo nañ ko ay waxtaan bu xawoon a yàgg mais dana ci ñëwaat beneen incha allah kon sëriñ bi nee na képp koo xam ne mi ngi sàkku lu baax alxayraat mboolem yiw yi wala lépp lu baax mi ngi koy sàkkoo ci tuub di dellu ci boroomam ci mboolem tarxiis muy li nga xam def na ko te nekku lu neex suñ boroom waaye mi ngi koy tuub di dellu ci suñ boroom kooku dana am aw yiw kon tuub lañu sëriñ bi di delloo nan tuub dellu ci suñ borom ni ko sëriñ Saalixu Mbàkke daan faral di soññee lu bare ndax tuub mooy buntu bi nga xam ne ku ci jaar rek suñ borom jéggal ko mboolem lu mosoon a def yal nañu ko yàlla yombalal kon sëriñ bi da cee teg bayit wi mu am solo lool jëm ci wàllu xam-xam yaa ayyuhal juhaalu faltaallamu faraa'id al a'yaani wal tastaslimu yaa ayyuhal juhaalu faltaallamu faraa'id al a'yaani fal tastaslimu yéen mboolem ñi nga xam ne da ngeen a umpule seen diine mboolem yéen ñi nga xam ne da ngeen a réere seen diine seen faratay jëmm sëñ Tuubaa mooy wax ak ñun de yéen ñi nga xam ni da ngeen a réere seen faratay jëmm dem leen ngeen xam li ji ko ngeen jàngi ko juxaal mooy woy réeri jaxlu mooy ko am dafa réer ba daanaka xamul fu muy teg tànkam mu juxaal yéen way réer yi sëñ Tuubaa nii la ko waxee yaa ayyuhal juxaal yéen way réer yi nii la ko sëriñ Tuubaa waxee ñu jaar ci digg bi ngir ñu mën koo dégg bu baax yaa ayyuhal juxaal yéen way réer yi fal taallamu dem leen ngeen xam lu ji faraa'idal ayni seen faratay jëmm faraa'idal a'yaani seen faratay jëmm fal tastaslamu kon da ngeen mucc lu am solo la ñu bàyyi xel loolu baax faratay jëmm mooy lan ni ko sëñ bi daan leeral lu baree bari mooy farata ji nga xam ne kenn ku nekk moo koy defal boppam mooy farata joo xam ne kenn ku ne moo koy defal boppam kenn mënu koo defaaleel kenn ci misaal bi gën a yomb rek pour ñu dégg suñu jëflante ci àdduna li mel ni lekk wala naan wala nelaw wala sangu kenn mënu koo defaaleel kenn faratay jëm mooy lu mel noona nag julli waaleel ma abadan yaay jullil sa bopp wooraaleel ma abadan yaay wooral sa bopp natt azaka yaa ko defal sa bopp amul ku la koy defaaleel ku la defal tu yaa bala def la may waaye farata ja waroon ci yow kenn mën la koo defal loolu mooy faratay jëm pour ñu dégg ko lekkaaleel ma na lekk ba biir ba toll na mu bëgg a toll waaye du tax yow nga suur de naanaaleel ma du tax nga màndi de nelawaaleel ma boo ci continuer di nga am problème mu bopp de demal nga nelawi yaa mën a nelawal sa bopp demal nga lekk yaa mën a lekk sa bopp demal nga naani yaa mën a naana sa bopp demal nga jaamu ji yàlla li nekk farata joom sa jëmm la tege yaa ko mën a defal sa bopp Sëriñ Tuubaa lii la ñuy wax
dem leen xam lu ji yéen way réeri seen faratay jëmm bu ngeen ko defee da ngeen mucc de lii nag dafa ñor Sëriñ Tuubaa ba nga xam ni moo fees dell ay mbindam xam suñuy farata moo fees dell mbind Sëriñ Tuubaa bind na ci ay téere yoom su ma nekkoon di ko lim fii waxtu wi dana jeex te jëmmi turi téere yi du jeex tasawudu sigaar tasawudu subaan ñaar yi gën a jege laa lay wax jawharu nafis la jiit loolu sax daa am benn ndénkaane boo xam ne waxoon naa ko fi sëriñ daf musa bi def benn ndénkaane daan ni maa ngi ko jëmal ci mboolem murid yu góor yi ak mboolem murid yu jigéen yi baat bii la wax mu leer naññ waxul ñu aju ci man kes mais da koo préciser mu leer naññ maa ngi jëmale ndénkaane bi ci mboolem jullit yu góor yi ak mboolem jullit yu jigéen yi képp ku aju ci man digal naa la nga xam lu ci say farata yi sa farata yi aji ci yow muy wàllu pas-pas bala ko tàmbale muy wàllu gëm gu sell ni nga war a gëmee gannaaw ba farata ji aju ci sa jëmm nga war koo xam lu mel ni laab yaag julli yaagee ci aji yëpp war nga koo xam daan ni man Sëriñ Tuubaa warlool naa leen bind leen ay téere yoo xam ni da ngeen ci fekk farata yii ma leen digal ngir ngeen xam ko loolu tax Sëriñ Tuubaa jëloon xalimaam ju sell ja di ko dawal ca daaja di bind tasawudu sigaar moo tax Sëriñ Tuubaa jël xalimaam bu sell ba di ko sëpp ko ca daaj di ko bind tasawudu subaan jawharu nafis di dem rek kon téere yooyu yépp ñun ñii la ko Sëriñ Tuubaa bindal nan ko jàng ndax bu nga ko jàngee xam suñu faratay jëmm ku weesu jàng ay téere mën la ko leeral ca làkk wa nga xam moo tax Sëriñ Tuubaa ñi mujjoon a ñëw nekk ay mag da leen daan tombal ay tomb yoo xam ni danañ ci xam la leen war bu dee paase nekk ca téere di nap na bi ay tomb la ko daan remplacer yàlla ñu ko yàlla déggloo wax na li mu war a wax bind lañ war a bind laabiire li mu war a laabiire li ci des mooy jéem koo xam te jëfe ko yàlla nañ ko yàlla yombalal Sëriñ Tuubaa nee na kon yéen way réer yi dem leen ngeen xam lu seen faratay jëmm bu ngeen ko xamee da ngeen mucc kon ku ko xamul nag dem leen xam lu ci seen faratay jëmm bu ngeen ko xamee da ngeen mucc ma ni kon ku ko xamul nag jombul tontu baa ngoogu mu teg ci moom Sëriñ Tuubaa ci ndénkaane bi rumtu lakum saadata daarayni bi man xamaani anil aarayni maa ngi leen di sàkkul yéen ñi aju ci man texek àdduna ak texek àllaaxira ci yàlla mi nga xam ne moo ma aar moo ma musal ci gàcceek àdduna ak gàcceek àllaaxira Sëriñ Tuubaa moom sat na wicc sell na fa sell yam nee na yàlla musal na ma ci lépp lu nuru xeetu gàccee àdduna ak xeetu gàccee àllaaxira waaye loolu laa leen di ñaanal di leen ko sàkkul ci suñu boroom waaye dañoo digal wàññu yoon wi ñu war a jaar ngir mën a am loola ba noppi mu door ñoo ñaanal comme ni ñëwee ci ndénkaane bi rumtu lakum saadata daarayni bi man xamaani anil aarayni mu teg ci ni juttu lakum bi haasi nasiha wa innaha takfikum alfadiha maa ngi leen di jox laabire gii maa ngi leen di xamal laabire gii ngir mu fegal leen lépp luy toroxte ngir mu fegal leen lépp luy yaraange ngir mu fegal leen lépp luy réccu ëllëg ngir mu fegal leen ngeen mucc ci ba gis loo xam ni bokkut ak li ngeen yaakaaroon ci seen borom muy àjjana ak la ca aju mu teg ci nag bi jaahi man xaara jamia al muminin alay taslima muhibil muhsinin lii may sàkko maa ngi koy sàkkoo ci daraja yi ki nga xam ni moom womat jullit ñi te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy soppep ñiy jëf-jëf yu rafet ci bayit wii la Sëriñ Tuubaa jeexale ndénkaane bi kon mu nekk fukki bayit ak ñeent yoo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi koy laabiire mboolem ku aju ci man maa ngi koy laabiire mboolem jullit yi xam naa ñu tënkaat ko incha allah ci gàttal Sëriñ Tuubaa nee na dénk naa leen ngeen jëfe ndigal yi bàyyi tere yi mumtasiliina kullama bihi amar rabbukum lasi hadaakum wa amar ijtanibu jumlata ma anhu naha rabbukum lasi hada sawit nuha dénk naa leen ngeen jëfe ndigal yi bàyyi tere yi mooy ñaari bay yooyu ci tënk rek dénk naa leen ngeen sàkku ngër yërmande seen boroom ci tuub dénk naa leen ngeen ragal yàlla dénk naa leen ngeen sàkkoo ajjana ci jaamu seen boroom imaam ñëw na wassalaamu aleykum wa rahmatullah